salaam samay abonné tey dama leen andil benn histoire bu neex ci benn dëkku village bu nekk fii ci biir Sénégal. dëkk ba nag mu ngi nekk fii ci biir Sénégal, dafa nekkoon dëkk bu naat. waaw dëkk bu naat bu jant bi daan fenk da ngay gis kilifa yi daal di génn ci penc mi, ñëpp daal di toog di kaf ak ree, doo xàmmee mag doo xàmmee ndaw. ñi nekk ca taatu dex ba di root ngir lu ñu yóbbu seen kër ndox pour fanaanee ko. ñii di sang seen doom, ñii di sang seen fas, ñii di sang seen bëy. noonu la dëkk ba naatee woon. ñii daal di dund bu teey ba benn bis rek seen buur bi nga xamante ni moo nekkoon chef de village ba daal di jël benn dogal, daal di woote. ba mu wootee nag ñëpp ñëw wuy si ko, village bi yëpp ñëpp daal di ñëw. mu ne leen bisum sàngam de bu dellusee, bis bii bu dellusee dinañ def benn fête. képp ku amul woon soxna ci dëkk bi dinañ la may soxna. bépp jigéen bi nga xamante ni woon amul woon jëkkër tamit dinañ la may jëkkër ci bis boobu. maanaam dinañ ci takk sëy yu bari. noonu villageois yëpp kontaan nag, ñëpp di ko waxtaanee. ba ci yeneen tund yi nga xamante ni sax jege woon na village boobu yëgoon nañ ko, ñëpp di ko waxtaanee. noonu nañu woyalee woon seen dund ba noonu rumeur bay daw rek ba dugg ci yenn village. am nag benn xale bu góor bi nga xamante ne dafa dëkkoon ci village ba, waaye gëj na ci village ba yàgg na. ba mu daal di dégg rumeur boobu rek daal di ñëw ci village ba nag. bi mu fa ñëwee ci jour xew ba fekk buur ba nag mu ngi toog ca gàngu naayam toog, mbooloo mi yëpp wër ko muy takk sëy. ba buur bi daal di tourné rek gis benn oto bu taxaw, oto bu rafet sax, mu ngi doon benn xale bu góor bu rafet yor otom yor alalam yëpp ñëw ci dëkk bi taxaw. buur bi daal di ko woolu. bi mu ko wooloo nag ba xale bu góor bi ñëw, mu ne ko lan moo doonoon sa taxawaay. xale bu góor bi ne ko man de dama dégg ni ne fii dañ fi mayee soxna, dañ fi mayee jabar, te man yor naa sama richesse, yor naa lépp, waaye amaguma soxna. noonu buur bi daal di ne ko duggal ci mbooloo mi nga tànn ku la neex, bu fekkee kooku amul keneen ku ko tànn ñu may la ko. noonu la buur bi commencé di takk mariage ya, di takk sëy, ñiy feetu, di tëgg, di fecc, di woy. xale bu góor ba nag daal di xuus ci mbooloo mi di xool. mu ngi xuus ci mbooloo mi di xool, ñëpp a ngi ko ne jàkk bët nag di ko xool moom it. xale baa ngay xuus ci mbooloo mi, xale bu góor bi di xool ko doy. ba si yàgg ci la daal di mel ni dañ ko ne gestul, mu gestu rek gis kenn ku jigéen ku rafet, ku doy waar sax, koo xamante ni ute naag sax jigéen ñi mu doon gis. kooku nag mu ngi tudd Muso. bi mu tourné nag gis Muso nag, affaire bi impressionné ko, musul gis jigéen bu mel nii ci àdduna. mu daal di dem ba ci buur ba ne ko gis naa ki mu bëgg. buur bi ne ko baa kooku amul kuñ ko joto may. mu ne ko kooku de daanaka fi ma demoon di ko xool ci biir mbooloo mi, moom rek daanaka moom nañ fa tànnagul woon, tànn naa kooku. bi mu ko tànnee nag buur bi daal di ko may ca saasi. ñu defal leen mariage bu neex a neex. ñu daal di ko féete foofu ci dëkk ba. ndeysaan gaa yi waroon nañ leen tëgg, fecc, way, lépp loo xalaat lu nga xamante ne feet laaj na ko rek, keroog waa dëkk ba def nañ ko. mu nekkoon feet bu neex lool. ginnaaw feet ba nag bañ ci tegee benn jour ci la ko xale bu góor bi yóbbu ci ville ba nag. xale bu góor bi moom nit koo xamante ne nitu borom affaire la woon, moom ci ville ba la dëkk. ci la ko yóbbu ci ville ba nag ngir mu sëysil ko. bi mu ko yóbbee nag daal di ko dugal ci kër gu rafet. bi mu ko dugalee ci kër gu rafet, noonu nañu nekkee ci kër gi nag ngir wéyal seenub dund, seenub sëy ñoom ñaar. waaye ca noonu xale bu jigéen baa nga toog ci kër ga, mu ngi xool kër ga, di xool néeg ya, lu ne mu dugg ci di visiter. ndeysaan kër gi rafetoon ci moom lool, mu amoon mbégte lool sax,
noonu tamit la ko waa ji joxe xaalis bu bari ne ko demal jënd ay yére yu bees ngir feet bi dañ ko war a eggali fii ci ville bi. noonu ca la demee ca marché ba fa ñuy jaay ay yére jigéen ñi comme ni ñuy def rek dem jënd ay col ay voile jënd lépp li nga xamante ne bagaasu jigéen la daa di invité ay xaritam yi nga xamante ne ñoo gënoon nekk xaritam nag foofu ca dëkk ba daa di leen paasal ñu ñëw. bi xarit yi ñëwee nag mu accueillir leen ci bisu feet bi ñu ngi noonu toog noonu ca saal ba nag mu amoon mbégte lool ci waa ji ko takk ndeysaan ca yàlla. feet ba neexoon lool mu invité ay xaritam feet ba neexoon lool te bëri woon invité nag waa ji tamit moom it noonu la invité ay xaritam yi nga xamante ne ay homme d'affaires lañ. noonu nañu wéyalee woon seen dund ca xew ma neexoon lool gaa yi fii dañuy yemale épisode 1 bi di leen jox dig daje épisode 2 incha allah.